alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu àq yéen ñëpp te di leen baal àq tey ñaan buur bi mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci njariñal génn asaka li muy def ci benn yi ak société bi fawaidu zakat ala al fardi wal mujtama bokk yi xam ngeen ne asaka benn ponk la ci ponk lislaam ponk boo xam ne am na doye bu mag ci benn doomu aadama yi ak ci société bi ñuy dund waaye tamit am na place bu mag ci lislaam boo xam ne suñu borom jox na ko doye boobu muy ñetteelu ponk lislaam yi moom azaka arkaanul islaam xamsa la juróomi ponk la lislaam am ñetteelu ponk lislaam bokk yi mooy azaka moo tax ibnu omar radiallahu anhuma wax na lislaam ñu ngi ko tabaxa ci juróom bu njëkk bi mooy shahadatu an la ilaha illa allah seere na amul benn bur bu ñu war a jaam bu dul moom teg ca yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal yàlla la di taxawal julli di natt asaka aj su la yàlla man loo nga defi ko woor weeru koor juróomi ponk yooyu nag bokk yi ñetteel bi ponk mooy azaka suñ boroom waxaat ci alquran ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm na ngeen di dundale lu teey ci li ngeen di fàggu ak li nga xam ne yéen a ngi koy bay muy génne ci biir suuf li nga xam ne yéen a ngi koy bay muy génne ci biir suuf kon nag mu waxaat ci beneen aaye jël leen ci seen alal ab sarax boo xam ne dana tax alal ji sell alal ji laab kon mu mel ne asaka dana fekk alal ju tilim nga génne asaka ja mu laabal alal joojee waaye tamit nit ki tamit li muy fàggu war cee génne asaka na doon fàgguteef woo xam ne fàgguteef wu dagan la wu lew la moom moo ci gën waaye fàgguteef woo xam ne wu ñaaw la ñëpp xam ne li ngay fàggu lu ñaaw la yow la ngay dunde baaxut loo ca génne asaka tamit amaana doo ci am ab yool kon la gën mooy la ngay fàggu mu doon fàgguteef woo xam ne fàgguteef wu rafet la bu fekkee da ngay liggéey nga rafetal liggéey ba su fekkee da ngay jaay nga fexe njaay mi ngay jaay lépp lu lislaam tere na ab jullit waru koo jaay nga bañ koo jaay lépp lu lislaam wax na ab jullit waru koo jëfandikoo nga bañ koo jëfandikoo loolu nag bokk yi lislaam lim tere ne ab jullit waru koo jaay moo xam xeeti njaay mu mën a doon ci nit ki jaay lum ca mën a def kam ko defal kooke de yàlla mën na ko ca dimbali waaye moom mu koy dundee la muy dunde baaxut la muy dundale baaxut la muy tabaxe baaxut la muy sol baaxut la muy dawalit baaxut moo waral nit ki buy fàggu day fàggu teef wu dagan moom la ab jullit war a def waaye di fàggu teef woo xam ne baaxut ab jullit waru koo def loo bëgg-bëgg alal loo bëgg-bëgg tedd loo bëgg-bëgg ay matériel ci àdduna na nga ànd ak sa jom ànd ak sa ngor ànd ak sa fulla ba lépp lu lislaam wax ne bu ko kenn jaay ci xeeti njaay yi bu ko kenn liggéey ci xeeti liggéey yi yow jullit bi nga maytu loolu bañ koo jëfandikoo bokk yi azaka am na ay maani yoo xam ne maani yu am solo la maanaam ay njariñ yoo xam ne yu am solo la boo xam ne dafay fexeel ki nga xam ne de mooy génne azaka ba noppi di ko dundale am fu ko suñu borom wax ne na nga ko jox ñooñu mooy innama sadaqat lil fuqara wal masakin muy juróom-ñaar yooyu wala juróom-ñett yi suñu borom tudd ci alquran soo génnee asaka ji ba noppi nga dem jox leen ko moo lay waral na alal ji yow dañ cee am waaye nag it da cee am ñoo xam ne dañ cee am asaka boobu ba tey bokk yi ci jaamu yàlla yi nga xam ne suñu borom doo ko farataal ci jaam bi la bokk wa aqimu salaat lu mu ja teg wa atu zakat buñ delloo ci alquran juróom fukki aaya ma nga ca yoo xam ne fu yàlla wax ne na ngeen taxawal julli na ngeen joxe asaka la cay teg wa aqimu salaat wa atu zakat rek la ciy teg juróom fukki aaya nga ca yoo xam ne fépp fu yàlla wax na taxawal julli rek joxeel asaka la ciy teg bu demee ci xadis daañu ci ñeent fukki xadis ak ñett wala ak ñeent yoo xam ne suñu borom ma ngi cee santaane ñu génn asaka di ko joxe kon nag képp ku yàlla dogal nga am ko am alal ji man koo génne na nga génne asaka jooju joxe ko ña nga xam ne ñoo ko yeewoo asaka nag bokk yi mu am ay njariñ yoo xam ne day dellu siwaat ci benn société bi ak société bi ci boppam bi ci njëkk mooy
kii joxe azaka dana tax alalam laab bu fekkee ne alal ndax nit ki bi fàggu alal léegi-léegi mu wax lu dul dëgg ci biir li muy jaay li muy fàggu wala mu wur ci wala yu mel noonu su ko defee nag bu génnee azaka ji loolu bokk na ci liy laabal azaka ji bokk na tamit ci liy taxit alal ji gën a jëm kanam bokk na tamit ci li taxit alal ji di am barke mooy su ma tey génn azaka mu génn ci azaka waaye bokk na tamit ci li tax alal ji ci boppam su borom di ko sodore ci ak yàq wala ci ay mooy azaka jooju muy génn léeg-léeg nga dégg ñu ne marsa sàngam lakk na nangam million ca nag lakk nangam million wala nangam yu mel noonu kon moo waral commerçant yi ne ci biir marché bi ak marché bu mu mën a doon bu yàlla dogalee dénk leen alal na ni génne azaka yi di ko jox ña ko war a jox mooy gën alal ji di lakk ca alal ji bu lakkee lakk fekk yow am nga nisaabu génne azaka lakkaale nga loo xam ne yow alali jàmbur la ndax yow moomoo ko force nag l'islam da la force ne bu motee nisaab da nga ko war a génne kon loolee nan ci bàyyi xel moo waral bokk na ci njariñal di ko joxe mooy yooyu yëpp da la koy aaral da koy barkeel di ko laabal di tax alal ji di gën a yokk di nga di ko musal ci yàq aku ay bokk na ci tamit ci alal jooju ci tàggat gi muy tàggat ki nga xam ne mooy joxe azaka ci joxe ndax nit ki bu tàmmul joxe su ko yàlla dimbalee mu am alal ju muy génne azaka mën naa dem ba tàmm di joxe ngir jëmmi yàlla ja waaye bokk na ci tamit bokk yi mooy maanaam sant gi muy sant yàlla ci jox gi mu ko jox alal mu yëg ne yàllaa ko jox mu delloowaat ko yàlla ñaata nit ngeen gis ñuy sonn guddeeg bëccëg mënuñoo am dépasse bu dundee ñaata nit ngeen gis ñu ban juddoo ba léegi am na 60 ans mosuñoo génne asaka ñaata nit ngeen gis nga xam ne 40 ans wala 30 ans ci lan yàlla leen wërsëg ñu am ay millions ki milliards di génne asaka kon loolu ndimbalal yàlla la ndimbalal yàlla noonu ko yàlla defal da ngaa war a delloowaat yàlla ak cant da ngaa war a yàlla delloowaat ak cant mënoo fi ëppoo fi doole dàqoo fa liggéey dégg nga gënoo xam nit ñi maanaam yoon yi su yàlla wëlbatikoo jëfandikoo jaayoo lu bon mook jaayoo lu bon lijjanti lu bon nekkoo ci lu lislaam tere laa wax de nga xam ne yooyu moom ku ci nekk léegi nga bari alal waxuma nag yooyu waaye ki nga xam ne dafay liggéey rek normal di góorgóorlu ëpp fi xam-xam ëpp fi doole ëpp fi pexe yàlla wëlbatiku wërsëgal ko wërsëgu dul jeex na delloo loolu borom bi subhanahu wa taala sant ko yàlla ca xam ne sant gi yàlla war na ko la ko war nag mooy am na loo xam ne àq jàmbur nga ca muy ñam koy jox mu génne ko jox leen ko ba noppi sant yàlla ci xéewal gi mu koy xéewalee lii ak kattan gi mu koy jox ba tax mu mën a am di génne azaka bokk nga ak nangami nit nday ak baay say baay jaar fi say maam jaar fi kenn mus ta génne azaka yow nga dem ba dëgg bay génne azaka ca azaka ji ngay génne yaa ngi ko jaar ci normal ci liggéey ba am ko kon loolu jar naa sant borom bi subhanahu wa taala beneen bi ci des booy bokk yi mooy dundal gi nga koy dundal ak jaamu yàlla la maanaam génne gi nga koy génne di ko joxe loolu ak jaamu yàlla la te loolu tamit dana tegtale ne dëggu ki nga xam ne mooy aji génn asaka ji ci ay soppeem asaka ji ngay génne di ko jox doomu aadama yi dana tax doomu aadama yooyu nga koy jox am ci yow cofeel des na ko tudde as-sadaqa ci yenn aaya yi bu ngeen demee ci alquran am na fa suñu borom di wax di tudde asaka maanaam sadaqa xus min amwalihim sadaqatan kon ab sarax la boo xam ne yàlla moo ko joxeloo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom dana taxit yow miy génne azaka te yàlla mën na la ko da nga tax nga am ngërëmal yàlla waaye tamit dana tax nga am barkeeb alal ak yiw ci sa alal waaye nag yoon la woo xam ne bokk yi dana la yóbbu ci sa borom subhanahu wa taala dana taxit suñu borom jéggal la say bàkkaar dana taxit laabal bakkanu ki nga xam ne moo koy génne ci iñaan xam nga am na ci nit ñoo xam ne suñ yoree alal mën nañoo iñaan man cee dimbalee bañ cee defal kenn waaye gis nga ki génne ki yàlla jox alal muy génne azaka ak iñaan ak anaaniina ak mbañeel day dañ ci xolam ndax day xam ne lii ko yàlla jox mënoon na koo xañ jox ko keneen yàlla jox na ko mu am courage di génn li yàlla santaane loola bokk yi lu baax la dana taxit suñu borom subhanahu wa taala laabal bakkanu faqir bi nga koy jox ki ñàkk ba amul nga dik ko jox kooku dana tax suñu borom laabal bakkanam ci alal jooju ci lan ci lu mu koy laabal ci iñaan ak mbañeel dégg nga ak yu mel noonu dana taxit bokk na ci mooy nay xam ngeen nay baaxul albaxiilu baidun anillah wa baidun anin naas yonente bi ne ci nay sori na yàlla ak nit ñi waaye ki tabe nag jege na yàlla ak nit ñi kon nay baaxul nit nag dana nay ba nay ci jëñ boppam léeg-léeg gis ku borom dénk la alal doo ci sax dund yow mi yàlla dénk alal ji kon loolu yëpp génn azaka ji dana ko waral dana jëmbat tamit ci xolub jullit bi mooy ay jukko yu rafet yu kawe lu mel ne que yërmande ak ñeewante ak yëg-yëg
ci ne nii ma ko yàlla joxe ma di ko joxewaat ña ma koy jox nga xam ne man maa ngi dund guddeeg bëccëg sama dara manqué wut ca ñee ma koy jox seen dara manqué na kon da nga am xolub yëg-yëg ne lii kër war naa koy def saa su ne loolu lépp njariñal génn asaka la bokk yi fi ni mujjante la mooy nit ki ci julli bu ci nekk war naa xir ci dimbale mbokkum jullitam saa su ko tenee ci point yooyu ma wax yépp ngir jox ko asaka waaye bokk na ci tamit njariñ li ci am mooy dana tax crime yi wàññiku crime yi nag boo ngeen ko déggee mooy sàcc si agressé yi ak yi ñeneen yu mel noonu nga xam ne dañuy jël alali jàmbur yi di këf yu mel noonu su fekkee ne ñi am alal ci koñ bu ci nekk wala ci dëkk bu ci nekk ña ngay dajale alal seet ñi nga xam ne amul ñu leen koy jox ñooñu di góor moom mi di ci liggéey bu ëllëgee ñu mën a génne asaka léegi sàcc si sa wàññeeku waaye ñi am alal dëgg la sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon asaka mën nga koo jox ñi nga bokkal dañ ci am ñaari yoolub génn gi ak yoolub dox bokk waaye bul yemale say bokk dong am na ñoo xam ne tey jii maanaam famille bi rek la ñin bokkal ndey wala ñin bokkal baay dëgg la war ngeen leen am na ci ñoo xam ne dañ ciy jaar sax jàpp ne lum dañ leen war a dimbale déedéet loolu yàlla la ko sant du ndimbal loo leen war a jox suñ borom moo ko sant ñooñu yàlla moo digal ci ñoom ne jox yow nag yow mi leen ko jox nag war nañ laa sant bu boo liggéey bu doo leen ci teggi waaye nag buñ la santeet ci làmmiñ nañ jël xol bi sant ci yàlla xam ne yàlla rek moo ci jar a sant loolu it nañ ko bàyyi xel kon loolu lu am solo loo xam ne nit ñi nañ koy bàyyi xel kon génne gi ñu koy génne njariñ di dana tax sàcc yeeg yu mel noonu yëpp daal di wàññiku ñooñu ma tuddoon nag ñooñu leen war a jox asaka ji muy ab faqir mooy koo xam ne am na ndékki amuñ reer wala am na reer amul añ mooy faqir miskin mooy ku amul dara ba yelwaan innama sadaqat lil fuqara al masakin fi sabilillahi am na ci mooy ñoo xam ne dañoo nekk ci yoonu yàlla ibnu sabil mooy ku doon tukki ba yàlla dogal la ngay sob yóbbal jeex koo xam ne tamit wal ghaarimin koo xam ne ay bor da koo tënk ba amul lu mu ko fayee ñu génn asaka ji jox ko mu dem fayee ko riqaab mooy ab jaam dégg nga ñooñu la suñ borom tudd ne nañ leen jox asaka ji kon maa ngi dénk sama bopp di ko dénk ñëpp ku yàlla dénk alal mu mat a génn asaka na nga ko dem génn ji yal na yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla na nu yàlla may lu ñuy génne asaka te buñ koy génne yàlla na nu koy def ci yàlla tax te lépp luñ ci def ci génn ko suñ borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla dogal loolee maanaam mu doon ngërëmam noo ngi masaw waa Sénégal gépp ci xew-xew yi nga xam ne gis ngeen moo xew fan yëpp ci jamono yi nga xam ne ndakaaru ma ngay tàkk ñuy yàq di def lu nekk ñoo ngi masaw mboolem koo xam ne doomi Sénégal nga di wax ne nan fexe lii nga xam ne moo fi am lu mu gën a gaawee ñu jeexal ko te ñu bàyyi xel ne ñi ne ci pouvoir ak ñi ne ci opposition bi ñu ci mën a doon ki ci pouvoir bés a ngi ñëw dafiy jóge ku ci opposition bi xamut ba xam dana ci toog kon kenn ku ci nekk na nga delloo ci sa xel rawatina ndaw ñi ca xam ne suñu borom noppi na mooy joxe nguur allahumma malikul mulk tuutil mulk man tasha wa tanzi'ul mulk man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadika innaka ala kulli shay'in qadir yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin amin